ba bu dee askan lu kii sax baat noir la ñuy jëfandikoo noir waaw lii de signe noir la magie noire ngir bëgg rek wax ni loolu daal ay nit ko xalaat pour not maanaam diini ji arab jeeg xibla ba Makka jaag yéen cay def ak ay nit daal noo xalaat loolu ngir not moom nit ñoom ci lañu wéer seen ngëm-ngëm ne ba ñu bari ñu ngi jóge ci islam yi di murtat di tàbbi ci kimit yooya am na ci ay góorgóorlukat yu jóg di jéem a waxtaan ak ñoom waaye argument yi ñuy indi day woyof loolu ca par rapport ak yéen ñooy di indi ba ku yàlla dimbalu da nga naan ñii kon seen mbir du dëgër te seen mbir mënu dara waaw yooyu daal imam bëgg nañu saa soo ko gisatee ba nga déggati ko nga yëkkati ci ay kàddu nga yëkkati ci ay kàddu ndax lu bari fi ne ñu ngi koy dagal na ci diine ji te lu kenn xamul te dañuy ñëw di indi ay aaya di indi ay mbir loolu daal ñu ngi koy ñaan kon foofu laay wax ci kàddu jërëjëf sëriñ waaw kàddu yu am solo nga yëkkati wax dëgg yàlla laaj yu am solo yi la laaj xam nga jamono bi yëpp daa xew ci jamono moom loolu nag di xew loolu nag yonent bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni kuréel yi dana bari ji mu ci jamono xewit yi dana bari ji waaye su boobaa yi ni ngeen xam ni dëgg rek kay dëgg waxoon na sax dana dem ba dana mat juróom-ñaar fukki xaaj waaye ni ngeen xam ni yoonu dëgg moom benn lay doon te faw yi doy taxala dëgg gii di lislaam yàlla ko garanti al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahaafizuun alxuraan dafa saxal ni diine mat na kenn du ko yokk kenn du ko wàññi diine it mooy alxuraan rek sunna yàlla ko garanti kenn mënu ko yàq loolu nag ay xewit la ndax yi mu wax yëpp gis nañ ko ñi nga xam ne dañuy julli di ko wax ci wolof ñu koy layal wax ni yàlla kat dégg na bépp làkk kon ñu ngi wane ni war naa mën a nekk daal waaye ñumte ni fi ñumte lay nekk mooy ak jaamu yàlla wax naa ko léegi kenn da ko dul defee ni ko xalaat wala ni ko bëgg a defee déedéet jaamu yàlla da nga koy defee ni koy yàlla bëggee mu da ko doon jaamu ndax ki ngay jaamu da nga ko koy defalee ni la ko sant waaye du yow yaa koy defee ni ko sant de moo tax mu wax ci alxuraan ni jaamu yàlla boo jël ñetti point lay tënk ngir yàlla da koo jàppe ak jaam bu wér boo gisee wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisiina lahu diina hunafa mooy wa man araada al-aaxirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sa'yuhum mashkuura mooy li nga def ñetti point yi bu ci manqué du doon jaamu yàlla point bu njëkk bi mooy day dëpp ko ndigalul yàlla mooy li nga def yàlla la ko digal moo xam moo la ko digal ci alquran muy aaya wala moo la ko digal ci làmmiñu yonente muy hadiis ndax alquran ak hadiis ñaar yëpp boo ko boolee làmmiñu yàlla la wañu la bii daa jaay ci alquran bii daa jaay làmmiñu yonente bi moo tax mu ne wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa moo tax wax ñu ñaari xaaj yi ñu la léegi kon faaw mu doon digalul yàlla waaye tey mu ni ba doon liggéeyam ba soo ko dee def it da nga koy def te moom yàlla rek tax mooy ba ci dugal naa leen saa yooyu jëf boo ci séentoo nit ñi naw la wala nit ñi tàgg la wala nangam yàlla jëndi ndax àll si ne mbir amoon na lay doon waaye ñaar yooyu du tax mu rëy yàlla ko digle nga def ko sellal ko te yàlla tax waaye ñetteelu point bii nag moo daaneel ñu may mooy faaw nga def ko ni ko yonent bi jàngalee mooy defee di yonent bi jëmmi jaamu yàlla yi nag noonu ko yonent bi jàngale daf ci am yoo xam ni da koo tënk ci forme am ñu tënk ci temps am ñu tënk ci espace am ñu tënk ci yooyu bépp jaamu yàlla boo xam dañ koo tënk ci forme saa yoo ko génnee ci forme war ko tënk jaamu yàlla la bépp jaamu yàlla boo xam dañ koo tënk ci temps saa yoo ko génnee ci temps war ko tënk jaamu yàlla la
bi ko jaamu boo xam ne ko tënk ci espace saa yow bu génnee espace ba jaamu yàq na ma jox exemple jaamu yàlla gën tënk ci temps mooy lu mel ni koor weeru koor kenn sëñul ne damay jënd leen tànn benn weer def ko sama weeru koor déedéet temps la boo xam ni day am fu mu tàmbalee mooy bu ñu séentoo weeru baraxlu wi ba mu feeñ fa la koor di commencé bu ñu séentuwaatee weeru koor te feeñ diggante boobu temps boobu waree na weer woo woor wutul woor du tudd weeru koor sama ramadan alladi unzila fiihi l-Qur'aan temps boobu ñu ko dëgg moo tax nga ne yàlla kat moom weer yëpp te fu waay wooree mu fay la woor comme xam nañ ko mooy bàyyi lekk bàyyi naan tànn benn weer rek man def muy sama weeru koor yàlla ne soxla wu parce que jëmmi jàmm gi dañ koo tënk ci benn temps bi ñu ko tënk boo ko bàyyee jàmm nga tuddatu ko comme la dama ko joxe exemple ci koor gi julli avant may ñëw sax ci forme bi moom it daf ci am loolu dañ koo tënk ci temps fi mu toll nii kenn sañul ne julli suba heure ma neex laa ko julli boo ko defee doo am julli inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan temps bi mu tënk ne mooy waxtu julli suba temps bi mu tënk ne mooy waxtu julli tisbaar te mu xaar juróom ma temps bi mu tënk ne mooy waxtu julli takkusaan ak bi mu tënk ne mooy timis wala bi mu tënk ne mooy gee boo ko génnoon bëgg a julli wala waxtu bëgg koo tuddee sa tisbaar déedéet moom nga bañ ko wax sax boobu la rëccul booy fay da ngay fay temps boobee maa ngi fay tisbaar ja kon ba tey yaa ngi jëm a dara ju temps kon wax naa la am na yu tënk ci temps am bu tënk rek ci espace misaal ak Makka leen fay def lépp foo nga defee fu dul Makka ak Madina boo nga ko tënk du tudd aj kenn sëñu sa aja sëñam soo kenn sëñu sa aja Amérique kenn sëñu sa aja Sareen Australie Arabie Saoudite sax kenn dafa aje ndax ci biir Arabie Saoudite fa tuddul Makka ak Madina Munawwara ak diggante yàlla boo leen aj fa nga sañ aje waa du réew bépp kon espace ba ko tënk boo ko bàyyee jàmm yàq kon wax naa la temps espace mooy ban forme julli nag ginnaaw temps bi dañ koo tënkaat ci benn forme bi loolu nga bàyyee julli yàq fi mu toll nii ci misaal kii julli xam nga dañ jàppal armal jàng fan yàq saa sëgg lu kon bu siggee lu kon sujjóot kon xam nga julli am na kàmbar armal am na lu kon am na sujjóot am na taaya boo njëkk a damay njëkk a sujjóot ci rukkoo julli yàqu la ndax forme bi rukkoo yi mooy jiitu sujjóot boo njëkk a ne ak comme taaya naa jiital taaya ci sujjóot julli yàqu forme bi ni ko toftalee loolu ci bàyyi la yàqu forme boobu ñu tënk julli nag lan la ci yàlla def lu nee na boo kàmbalee armal alxuraan lay jàngulu mooy Faatiha ak saar yàlla jànguluwul arab xam nga problème fi njëkk a juume mooy problème a langue problème alxuraan lay bu la problème a langue nga sañ a traduire yàlla waxulul langue alxuraan lay waxlu waaw loolu lañ juumee alxuraan lay jàngulu ne la jàngal ma Faatiha teg ci waneen saar fi ne boo jàngoon hadiis sax mu daal jël hadiis arab la waaye du alxuraan boo jàngoon wayi keneen nga gën a rëy julli nga wér donc ay arab la yàlla jàngalul arab ci julli gi ci taxawaay bi lu muy jàngalu alxuraan léegi mu def ko nag lan mooy alxuraan ndax alxuraan signification bi wax naa rek la lenn la ca alxuraan wax naa ma la baat ya la arab ba la pour nga jàng alxuraan ju mat faaw baat yi lay ñëw arab bi ñëw maanaam ma nekkaale ci biir inna anzalnahu qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun wa law ja'alnaahu qur'aanan a'jamiyyan laqaaluu lawlaa futilat aayaatuhu a'jamiyyun wa arabiyyun qul huwa lillaziina aamanuu hudan wa shifaa wallaziina laa yu'minuuna fii aazaanihim waqrun wa huwa 'alayhim amman wa ulaa'ika yunaadawna min makanin ba'iid su ma neexoon wàcc alquran ci langue waneen wutul arab waaye man yàlla la sopp ma indi ko ci langue arab alquran bi yonent bi noonu la ci jotee ñoo ko ci dara baat yi arab bi ak maanaam bi noonu la ko Jibril jëlee ca barab ba ko jëlee ma ñaxul ma foofu ci diggalu yàlla indi ko yonent bi lépp noonu la dikkee inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun fan la dikkee wa innahu fii ummil kitaabi ladaynaa la'aliyyun hakiim suuf loolu moo ko kii jéem a traduire la ci wala daa xamul ne
jamono jooju di leen baaxul nag alxuraan matul ndax alxuraan pour mu mat arab ko dafay ne baaree ne fa mu lamboo mag naa fa te alxuraan moom la yàlla tari ñu ngi mel ni misaal la ko bu gën a déggee bu ne la woon andil nit laay andilu bu yàlla ne woon nit laay andilu na ma gaa yi andil nit pour nga andi nit da ngay andi ko am woowu am woowu yaram am laam maam laam lispiri koor ñett yooyu dafa fekk nit boo fi andi ko ruu andi woon nit néew nga andi daa màññ boo ko andi ruu kase andi woo fi nit ruu kase kenn mën a jaxasoo moom pour nit ki tudd nit day ànd ak ruuxam ak jëmmam ak xelam di dund di wax di jëf di làmb di lat mu doog a tudd nit kon pour nga wax nit lépp dafa nekk bu ma lépp nekkul manqué la nit ku manqué la kon ma dugg kii jàng alxuraan la di wax wala signification yi la indi wala waxul alxuraan daa manqué la élément ala baat yi ala arab daa jàpp ne baat yi ak arab yi nit ñi yëpp ci leen ba mu jàpp ne kon xëy wax ci arab ba la neexee wax ci woon déedéet arab yi du nit ñi arab yi alxuraan noonu la ko yàlla joxe ci biir ma di bokkut ak arab yi arab loolu la xam arab yi arab ak arab yi alxuraan ñaari bokkut arab bii di langue ak arab yi alxuraan aw tur doom wala ngox les kàllaam ak yàlla la kon alxuraan la yàlla tarilu loolu dafa mën a xam foofu nag fa la ñu dalal nekk moo tax leneen loolu nga tari foofa lu dul alxuraan dundiwul ak noo ko mën a waxee nag du wér moo da ngaa indi benn élément mu wànq yeneen li la koy xamal mooy ki jàng Faatiha ak Alxuraan sax amul lu muy firi am na julli parce que dañ ko tënlu signification alxuraan dañ ko tënlu tari ko kon ki indi woon firi mi da jàngul alxuraan amul julli ndax foofa dañoo traduire lu alxuraan la ñu jàngul danañ njëkk a xam ne luy alxuraan yow fi ñu toll nii xam nga yéen itam dañ ko jàng benn araf ci alxuraan ñu bindal la fukki tiyaaba soo toogoon fii yor kaamil bi xam nga boo nee alhamdu alif laam haa mim miim am nga 50 tiyaaba waaw boo defee yoon fii ko naan ak cant amoo dara te mooy loolu lay firi ndax jamono jooju yow signification nga wax waxu alxuraan te boo demoon alhamdu alxuraan nga wax nga ni alhamdulillah laam asaxee loolu 30 la xam nga boo ko bëree 50 yi ñaata ngay am 80 alhamdulilah yéen tamit bind nañ la 80 tiyaaba ki tiim kaayam bi ni yow ne ak cant ñeel na yàlla amul dara kenn bindalu te moom li mu wax nga firi kon signification ak alxuraan du leen loolu la moo tax moo tax jaamu yàlla buñ ko bàyyee ci forme bàyyi ko fa mu doog a doon jaamu yàlla buñ ko bàyyee ci temps bàyyi ko fa buñ ko bàyyee ci kàppaa bàyyi ko fa waaye doo ci defal xel diine jiitu diine xel diine texte la bis bu ñu bëggee bàyyi texte yi dugg ci xel yi lu leen doon dal xoolal li nga ñëw bu wax ñi nga ni ñoom fële nañu jublu ne duñ jublu arabia ñi jublu Makka xibla ñu duñ fa jublu ndax arabia la ñi nga ni ñoo jàpp ne arabia la ñuy jublu ñooy foofu lañ jublu ku leen wax ñu ci arabia la ñuy jublu xibla nga la ñuy jublu xibla nga it yonent bi waxul ñu jublu fa Abubakar waxul na ko Omar waxul na ko Usmaan waxul na ko arab yi waxul nañu ko ku ne ko jubluloo yàlla sunu borom moo nañu bu ngeen dee jullee ci jublu leen masjidul haram fekk na dañ daan njëkk a jublu sëñ Salem baytul maqdis ci biir julli la yonente bi di julli weer bi aaya wàcc wa maa ja'alnaa qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa fawalli wajhaka shatra masjidil haraami wa haythumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu wa inna allaziina uutul kitaaba la ya'lamuuna annahu al-haqqu min rabbihim wa maa Allaahu bighaafilan ammaa ya'maluun ba muy àggal daane wa maa ja'alnaa al-qiblata allatii kunta 'alayhaa illaa lina'lama man yattabi'u rasuula mimman yanqalibu 'alaa 'aqibayhi wa in kaanat lakabiiratan illaa 'alaa allaziina hadaa Allaah wa maa kaana Allaahu liyudii'a iimaanakum wa inna Allaaha bin-naasi la-ra'uufun rahiim. tourné leen bàyyi masjidil haram moo tax nañ dellu ci texte yi bàyyi xel yi yow yonent bi yaa jullikat yëpp tourné ci biir julli yi bàyyil sëriñ Salem jublu masjidil haram kenn day bëggoon nga ko waa dawal bàyyi doo kon jublu gi ne jublu xibla nga ci ndigalul yàlla dañ fa jubloo waaye jubluwul ay arab ni nga xamee ma ba demoon ba ca Kaaba nga nekk nii rond jamono joojee ki jublu nii am na julli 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 ndax xibla gi la ñuy jublu waaye du def ñu war di ñaan fekk déedéet
ñun ci wàllu penku mooy fi jant bi fenkee lanu xibla bi fii ñun Sénégal wala ñu naan penku waaye du penku la ñuy jublu xibla la ñuy jublu te ñu boo xam ne ba ci xibla ga foo mën a jublu tam jublu xibla ga am na julli moo tax foofu la ñaan la leen lay caxee naan la fan la foo xam ni ki jublu soow am na julli ki jublu gànnaar am na julli ki jublu Saalum am na julli ki jublu penku am na julli fan lay xeere bu la ko caxee bu la ko wax ne mel mooy ñu teewandoo ci kaaba gi buñ ko wëree fu war a jublu fii yaa ngi yaakaar xam nga rek am na julli parce que yàlla xibla boobu gën a jublu moo lay xamal ni kon du daa jublu ci ay arab néegam ba inna awwala bayti wudi'a linnaasi lallazii bi Bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin fa mu njëkk a jubale ñooña moo jàpp ñu jàpp ne nii ba arab yaa ko moom kulli ko wax nii ba di néegu yàlla moomale ko nit ñëpp moom la moo tax mu complexe ba moom la ko arab yi Ibrahima nga yàlla ñu ko wattaloon di wax mu la ko wax ko is boobu wax naa ni Ibrahima makaanal bayti an laa tushrik bii say am wattahil bayti lit-taa'ifiina wa qaa'imiina wa ruk'an sujuud wa azzin fi nnaas la ko wax fi nnaas loolu nag wóor ma nit ñëpp nañ ak si néeg bi yaa toog ko di jàllal wa alaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiq moom jàpp ne arab yaa ko ñu ëppale ba mu ne koy moomale képp moo ñu ko doon problème ci moom ko wax ne ko arab yi moom néeg bu arab yi fu ne ko fekk kawe première tabaxam moo am werante ndax première tabaxam ba nga xam ren ni kun fa yakun la ñenn ñi leen yàlla dene kun fa yakun kaaba gi am na ñenn ñi ne déedéet première tabax yi malaaka yi ko tabax boo jàppee ne kun la deuxième tabax ko malaaka yi la boo jàppul ci kun première tabax yi malaaka yi la yàlla yabaloon ñoom tabax kaaba gi xam nga bu ko njëkkee yeesal maam Aadama topp du paral xam nga bu ci topp yëpp yàlla sig sax jamono yëpp yàlla noo tuufaan ma bi fi jaaree alquran nekk la ko rabbil aqsam xanaa ak minal kayfi dayyaaran innaka in tasarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illa faajiran kaffaaran nga xam ne kaw suuf dara desu fi woon ndax ndoxum kaw suuf ak ndoxum asamaan ñoo daje wa yaa samaaw ahlihi wa qiila yaa ardu llahi maa'aki wa yaa samaaw ahlihi wa qiila al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat alal juudi wa qiila bu'dan lil qawmi zaalimiin tuufaan moom nga xam àdduna daa tëkk woon àdduna bi yees yàlla sosaat te man ko sosal te ñette woon ci biir gaal ga muy couple yooyu wa min kulli shay'in khalaqnaa zawjayni fasluk fiihaa min kulli zawjayni ithnayni wa ahlak tuufaan moom moo ñu baale woon miiru kaaba ji waaye nag xawaahid ya mooy pompe yi fa la des mooy fondement bi keno yi maam Ibrahima mii ñu jàpp ne moo ko tabax ban bëgg ko moomale arab yi nag Ismaïla ak Ismaïla moo nekk mooy arab yonent yi dafa gum ko de ñoom dañ ko yeesal ci seen jamono waaye yàlla dina leen bu ngeen demee kana yaa ko yéen tegaat leen sa kana yaa yëkkati waat loolu alxuraan la is yaa ko Ibrahima xawaaxida mooy jafe minal bayti ba nii baa ko woon wa Ismaïl rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimin laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim kon Kaaba ga arab yi di ko moomul ba ñoom ñu koy moomale arab yi ba naan dañ duñ xeeb suñu bopp dañuy fayal suñu jublu xeeb nañ seen bopp yàgg ba te génne loolu la yàlla joxul seen ñu gën a ci seen bopp dañoo xeeb seen bopp nit day dem sax di jéem a défendre boppam ba xeeb waxut lu gën yéen mooy lan nit ñi wala yooyu maa diine ji na ci ñëpp taxaw ñu sàmm ko diine kat yàlla ko sàmm waaye yàlla daan wax nag in tansurullaha yansurkum ku ma dimbali ba dimbali la te ñun tamit ci diine ji lañ ko dimbalee jànkat yi nañ taxaw jéem a aaraat diine ji ci ay texte wax sa xalaat diine bu ci génn mbirum xel mi ngi tàmbali lu waay xalaat rek jàpp ne war nga ko mën a indi diine ji junni ci wala fa lu ne dana xew waaye bis bu jàngalee diine ji ba mu leer rek ba leer ci nit ñi lu waay indee dañuy xam ne lii mooy ngeen gi waaye dina jàngi nii commencé ba dina fi la doon ñun gone yi toll ci jàngi nan nangoo jàngi waaye bëgg a yem ci internet rek internet du njàng ba pare jàqalante ñëpp looy wax nga am xalaat nan dellu ci daara gi di jàngi diine ji ku ko jàngul ëllëg këf la dina yomb ndax xew ji dafa bari yi xew bari te kenn ku ne loo xewal di nga ko jéem a layal ba nga li muy dëkk te dëgg genn yoon commencé ba dara ëllëg dara alhamdulilah moo tax yéen diine ji mat naa yërëm ñun diine mat a yërëm waaye bu ñu delloo ci njàng rek ba xamaat suuf yi kenn ku ne nekk lu dëgër dëgg yóbbu kenn loolu damaa ci soññi sama mbooloo yëpp ci njàng yi jàngee mbir mi de yàlla yàlla aar diine ji ak yoon diine ji ci barke sëriñ bi te téye nu suñu taalibe bi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw. deuxième question bi lu ko fi. am yonent bi su doon wax. nabi lu mu ngi mu daan ji. loolu nag moo la war a xamal ne comme yonent bi alxuraan ko jàngaloo
li ma doon firi sax looloo ko firi xam nga yéen nabi yu ummi la mooy boo bindoon turam ci kanamam bu ko lire nga mën a jàng foofu rek naa fa am na ma laa dégg moo tax nit ñi dañ xamee jàng xam ñaari bokkul la de yéen tamit ne jàngul waaye moo raw ñëpp na daa xam amul sax benn yéen tamit yaa ngi xam yéen ñëpp dañoo xam waxal la ma aadama ak asmaan ku ne la yéen tamit aadama yàlla ne maa ko xamal yàlla ne maa ko xamal tur yi ngi ma sàkk leen kon jàng ko rek koo xamal yéen tamit bu fi ñëw ba ne yaay jàngale rek ko la jàng waaw yàlla lay xamale bopp ma loolu yéen ci yàlla Muhammad boo bindoon turam ci kanam du ko lire te waaye moo ne leen nee na dëkk xam-xam néew ma am naa fa kër néew ma dafa ëpp kër laa bokk néew ma maa fa dàqale kër dama ne maay dëkk bi maanaam jëmmi xam-xam man la wax man la moom mii xam-xam boo bindee turam du ko lire nee naa mooy xam-xam kon xanaa kon ci moom dañuy xam ndax mooy xam-xam ana madinatul hulum ana mubtada ana madinatul hulum madinatu mooy xabar ji waaye dafa daas hulum ji rek maay xam-xam la wax xam-xam bu doon dëkk la man la moom mi ne mooy xam-xam boo bindee turam du ko lire kon jàngal xam du leen waaye loolu sax dem tontuwaat ne li ma ne la julli ci wala fu ko def amul julli ndax yàlla julli li wul ci ay langue yàlla firi li wul signification alxuraan lay tarilu nit nga xam ne mooy yénente boobu bii moo lay xam ne kon tëriwul arab alxuraan lay jàng alxuraan bi mu doon jàng mooy neen ko ko wax yow andil ko ko noonu la koy jàngee fa idaa qara'naahu fattabi' qur'aanahu summa inna alaynaa bayaanahu utlu maa uuhiya ilayka mina al-kitaabi dégg nga utlu jàngal lu may jàng maa uuhiya ilayka li nga xam ne maa la ko wax ñu mina al-kitaabi ci téere bi kon liñ ko jàngale mooy li ko wax ñu kon alxuraan lañ ko wax ñu ne ko jàngal loolu kon jàngul woon ko ay arab alxuraan lañ ko jàngaloo moo tax bu dee jël Faatiha lay jàng ak i saar ak i aaya kon moom alxuraan lay jàng waaye jàngu ci arab alxuraan ci jàng fu mu jógee yàlla ne utlu maa uuhiya ilayka mina al-kitaabi maa ko wax ñu jàngal li ma la wax kon war ngaa xam ne alxuraan waxu la kon nag moom li ñuy jàng noonu la ñëwee li nga xamal ni alxuraan la ñuy jàng alxuraan arab bi alxuraan la ko hadiis aussi lan moo ko wutale alxuraan hadiis aussi wax yàlla waaye nag lu ko wutale alxuraan hadiis aussi yàlla day wax signification bi mooy max naa amee loolu ñu xam ko da koy say yonent bi bu ko bëggoon wax waxal gaa yi ñu lekk maam bi da ko koy wax nan yàlla moom yàlla ne ko nag yaay xool noo ko formulé xoolal ni ko gaa yi déggee dañoo waxee loolu moom moo koy formulé ci arabe ni mu ko gaa yi mën a déggee loolu mooy hadiis aussi waaye signification mooy max naa mooy wax yàlla waaye alxuraan nag max naa mi ak baati arabe yi lépp ci yàlla lu jugee noonu dara sotti ko ci loolu tax ñuy teqali hadiis aussi ak alxuraan de max naa mi mooy wax yàlla waaye baati nag wax yonent bi la alxuraan nag max naa ne baati yëpp wax yàlla la yàlla ne julli nag alxuraan laa ko jàngaloo man la ngay boole baat yeeg max naa ne yëpp waxandoo ko alxuraan doo ko man waaye soo jëlee signification ba képp alxuraan mënul ndax bàyyi nga ko baat yeeg yooyu na ko xam te bañ a dugalum xel kon loolu nag firiwaat na li ma wax kon yonent bi li mu doon jàng rek ci julli ma lay wax ne liñ ko waxul lay jàng kon liñ ko wax ñu ko wax ñu la koy waxee alxuraan nan la ko digal utlu maa uuhiya ilayka mina al-kitaabi wa aqimi salaata sax la ko tegal daal di inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar ittabi maa uuhiya ilayka wa an atluwa al-qur'aana dañ maa digal ma jàng al-qur'aan waxut ma jàng arab de wa an atluwa al-qur'aana fa man ihtadaa moo tax da ngay xam ne alxuraan ak arab bu ñu tuddee arab nga sañ a wax wolof keneen wax séeréer keneen wax bambara ku ne jullee wul arab alxuraan la ñuy jullee loolu war a xam. jërëjëf waay وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وإنه لما قام بالله يدعو كانوا يدعون عليه لبنا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لم أجد من الله